dina xooj entreprise yu bari pour ñu goxee. waaw nguuru fiscaliste de man xaw ma ba xam tagg la wala ŋàññ la. parce que maanaam awalu lii nga xam ne moo jëkk ci li war ab état mooy muy jot ay impôt maanaam mu am impôt ba noppi di ci jot. loolu moom jàpp naa ne bu rëccee état sax lu ñuy wax état nekkatu fa. soo demee ci pays européens yi amul ci benn surtout que France amul dara waaye am na impôt yu impôt te teg na ay yoon yu wóor yu muy jote ci impôt pour au moins que dëkk bi loolu moom mooy lu nga xam ne moom mi ngi mel ne nit ak i yéreem voilà tey nag ki ñu am ay par exemple dafa fiscalité loolu mooy li nga xam ne sax moom la réew mi war a am parce que mas na maa dégg ci Ousmane Sonko muy wax ne Macky Sall li muy génn di ko lebi mooy impôt bi muy bàyyi nii ci réew mi mu koy bañ a jot le fait que muy bàyyi impôt bi fii loolu lay génn di ko lebi war su ko doon jël kon du ko soxla dem di ko lebi léegi directeur u impôt yi nga nu mu tuddati directeur u presse yi nga wax ne dañoo yor ay yemul ci presse bi kese kañ entreprise étrangère itam ñi ngi ci waaw mooy li ma wax rek lépp foo mën a jël nga xool da ngay gis ne ñii yoroon réew loolu mooy dëgg loolu la ñu nekkoon ñoom mi jiite réew mi ñi topp ci ñoom nekk ci ña ca topp ci ñoom nekk ci dem ba loolu law loolu moom wax dëgg yàlla mooy li nga xam ne kenn mënu koo wedd parce que patron de presse yii di wax que ne ñoom mënuñoo fay impôt ki ma ci gën a cité mooy Madiambal Diagne lan la wax ne moom lañ koy fayee ko defe naa 93 millions Madiambal Diagne en personne toog na ca télé Bougane Gueye Dany ne moom xale bi doon topp ci wàllu suufam gi ñu naan ko kaay ma jox la terrain nangam dafa yëkkati est-ce que waxut 100 millions jox ko rien que rek pour bëgg coow li fay léegi yow xale bu góor boo xam ne nee nga yoreeloo ko suufam defuloo ko dara maanaam da nga bëgg fay wax maanaam yow 100 millions daal da nga cee fay wax waaye mënoo cee fay impôt ba kooku da lay wan ne loolu mag ak mal honnête ak ñàkk a nekk patriote moo nekk ci ginnaaw soit que kay benn mooy waxul dëgg joxul booy bi 100 millions wala waxul dëgg mën naa fay 100 millions yi waaye maanaam ne fay impôt Sénégal état Sénégal comme ni ko sénégalais yëpp war a defee loolu nag lenn rek la lay jàngal mooy état bii fi nekkoon dafa am lu mu nangu woon mooy di ànd ak ay nit am loo warlul ñenn ñi mooy maire bi jaay gerte caaf ku mën a doon boo duggee ci banque bi nga retiré sa xaalis sax taxi bi daf ciy nekk loo mën a def taxi daf ci nekk mais boo ñëwee ba ci say xarit ñoom da nga leen di bàyyil kon kii mi ngi wax paradis fiscal mais kon xam naa ne paradis fiscal moom fii ci am na Sénégal parce que boo àndeek Macky Sall sa alal ak sa lépp dara kenn moom daal tabarkàlla mais li am te am mooy moom nee na dégg naa ko sax mun a 2008 laa gëj a si la gëj am contrôle 2009 contre 2009 waaw d'accord loolu nag du luy wéy dégg nga bu jeexee rek da ngay xam ne jeex na li fi jëlee Macky Sall fi jëlee loolu léegi man ci comme kii di wax affaire impôt yi laay wax ak affaire jàpp geek affaire presse bi dafa am ñaari obstacle yu nekk ci kanamu. mooy lan. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye le président de la République mooy sénégalais yi leen fal dañu xor maanaam dañu taqe ci seen nguur gi boo xoolee sax match Sénégal léegi day am. ba ci bis bi ñu ne waa kon match am na. parce que sénégalais dafa mel dafa am feneen fu ñu nekk làmb ju mag day am ba jàll nga koy doog a yëg wala nga ñëw ba ci jour bi ñu ne te làmb am na tey avant loolu pomme yi ñu daan wax Oscar de vacances da ngay xool ñaata temps la ci sénégalais yi daan def pour mën a nekk groupe bu mën a fecci ak ban kan moo gañe kii moo dàq fecc kii moo ko waroon a gañe mbër mi moo waroon a daan di waroon daan ci loolu la sénégalais nekkoon léegi loolu lépp dañ cee génn am fu ñu nekk groupe bu nit boobu nag nga xam ne ñoo nekk ci niveau bu kawe ba gën a kawe sax politiciens yi niveau ñoom ñoo nekk 54% fal leen
dafa am ñaar nag yu nekk yu obstacle yu nekk seen kanam. mooy lan benn bu njëkk bi mooy bis bu ñu jëlee justice jaayee ko doole seeni opposant askan wi dañ leen di bàyyi malgré que ñu ngi naan tooñ génn ak lépp parce que ab nii ñu koy réclamer defoon nañ ko ci Macky Sall ak PDS. te tëréewul fii ñu mujjee mooy mere ko. ah non boobu dafa fekk mu gën a góose xaaral rek dama koy wax ne ko ak lu mu sew rek. na nekk loo xam ne. na lépp tegu ci yoon mais bu ci benn injustice dugg bu ci benn injustice duggee askan wi ko fal dañoo taqe dañuy gis injustice bi te dañ koy réclamer te dañ après peine bi ci kaw Ousmane Sonko la jëm waaye dafa am beneen obstacle nag bu amaan mooy sa noon moo xam journaliste la moo xam groupe de presse la moo xam ab ministre moo xam ab kii la su jëmee ci pax mi. moom mu ne day dem génnee leen ci pax mi ñi ko fal danañ ko mere moo tax dafa nekk ci entre mere ak bàyyi man su ma doon moom du ma bundu xataal kenn muy politicien muy journaliste muy ab société ak ku mu mën a doon waaye képp ku ci jëm ci pax mi dama lay bàyyi nga dugg fa parce que amaloo benn njariñ askan wi benn da nga leen di ay désinformation nga leen di jox da ngay xool ñi gën ci ñoom nga xam ne dañoo am ay idées yu baax pour defar réew mi nga di leen xeex di leen bundu xataal wala ku leen di xeex di leen rey nga taxaw di ko ci jàppale par groupe de presse yooyu ak ñenn ci patronat bi rek loolu nag bu fekkee dañoo nekk ci réew mi xeex la far yàlla dogal nga falu amoo droit di leen jaay doole waaye tamit amoo droit di leen jéem a jàppal tànk ñaar yëpp amoo ci benn yoon droit. li nga war a def mooy nga bàyyi justice mu def liggéeyam te li ma gëm du ma ko dégloo ci Ousmane Sonko waaye dama koy déglu ci le ministre Ousmane Diagne nee na OFNAC ak Cour des comptes def rapport épinglé la ay nit maanaam bu ñu leen topput léegi nan lañ leen def loolu wax bu ferme la. boo xam ne amul lu ko gën a ferme ci luy wane ne justice dina am. te boo xoolee ñii dafa am nu ñuy doxale mbale mi bi ñu koy wootee da ngaa xëy rek ñu def conseil des ministres ba pare rek président daan ne jour tel dañuy bale avant doo dégg ñu naan dégg naa temps yi ñu ngi bëgg a bale de dégg amul looy for ci wewu bay seen nguur gi noonu la demee soo dee xool am na ay affaires yoo gis maanaam ay erreur yoo xam da nga naan lii détournement la lii problème war nañ koo topp mais déggoo benn yoon état bi communiqué ci. mooy man li ma gëm mooy Macky Sall moom da doon teg conc ci dossiers yi waaye ñii moom damaa gëm ne dañoo jël dossiers yi teg ko ci taabal gi di xaar bis bu rafet xaw ma nag dañuy xaar gars yi ñam foire tabaski bi xaw ma dañ doon xaar pour xale yi def compo ba noppi pour waaye daal lu ma wóor mooy. bisa gëm voilà léegi nag. gis nga kii mi ngi wax léegi affaire drogue bi rek dalaa war a am lu muy wane. lu muy wane. mooy la woon saisi record yi ñuy dégg. fan yi dama ne oto yi ko daan yëpp ñoo koy yëpp. tali bi mu daan jaar lay jaar. ñii di ko jàpp ñoom la. léegi lu soppiku kon. ndax doo ne ma oto ba ko daan yëbatu ko doo ne ma tali bi ñu daan jaaratuñ fa ñii di leen jàpp mooy ñoom lañ daan romb di raw. léegi lan moo soppeeku. li soppiku mooy am nguur bopp saxaar la. su bopp bay dem voga wi da ciy topp bopp bi taxawee voga bi taxaw problème bi amoon drogue bii nga gis muy rëcc li ma wóor mooy ñi gën a intelligent ci ñoom danañ na duñ dem ndax li wóoratut ñi gën a dëgër fit ci ñoom ñoo ne nañ tànte kon boo jàppee benn xamal ne fukk daana dugg man loolu laa gëm. li jàpp drogue bi nag jàpp Doro Gueye tijji pelente Adama Faye te Adama Faye attention rakki Marème Faye Sall la. waaye ku mës a bokk ak Ousmane Sonko ay position politique. mooy ki nga xam ne position yi mu doon jël dañ daan wax naan Pastef la bokk. pourtant loolu terewul tijji na enquête am te sénégalais yi ku leen waxoon ne loolu lu mën a nekk la du am duñ ko xalaat wala duñ ko xalaat ci weer yii. te pourtant loolu lépp am na li indi loolu nag damaa gëm ne dina indi lépp lu ñuy xaar. ci wàllu justice te loolu sax daa neex a def nag moom daa neex a def maanaam mook tiim boolub ganaar di lekk ñooyam maanaam gars yi jàpp nañ leen. loolu daa neex a annoncé gisoo biñ dàqee directeur kudd bi ni booy doon mayee sabar. wóor na yàlla am na ñoo xam ne fii ci Sénégal bis buñ fanaanee buñ leen dóoree mandat dépôt
da nga gis dëkk koñ yii di maye ay sabar parce que diw dugg na kaso. d'accord loolu moom. c'est sûr te nit nag bu fekkee dara dafa nekk yoon légal ba noppi sa population maanaam nekk nangu ko kooku lu yomba def la. man nag dama gëm ne ñi ñu yor nag maanaam bu ma leen doon misaal day mel ne ay chinois lañ chinois yi dañuy wut ay seng yu mag. ci biir nga taxaw naa seng yi lu muy def waaye bu ñu xëyee daaneel seng yi kon chinois yi rek lii lañ doon tëju. dañ doon tabax ci suuf. gars yi nag. liggéeyu max lañ nekk Diomaye nag moom nguuru chinois la yor. day tëju. tabax ba mu yàgg rek da ngay xëy rek dara na tell ci sa kanam voilà. d'accord man daal loolu laa gis na waaw nguuru chinois lañ yor kenn nag nguuru kii la yoroon moom lu muy bëgg a def moom buy bëgg a dàq premier ministre sax da ngay toog ay fan léegi rajo yi ngeen keppaar ko ba noppi. ministre premier ministre bi mu koy waaj a dàq de kan lay doon mu xëy suba doogat ñëw naan dàq na ko ñii nag ay chinois lañ moom dañuy tabax ci biir. ba mu yegg ñu doo ko daaneel seng yi nit ñi gis. d'accord tey Pape situation bi ñuy dund sànq ñu